asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise Modou Fatou Fatou ñu ngi leen nuyee ñëpp ku ci nekk seen tur seen sant man la Mohamed Diakhaté seen président seen professeur ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu safoo ci TikTok bi ak suñu Facebook ak YouTube bi waaw di leen wax rek la leçon du jour soo xamee foo jëm nga pare pour réussir gëm sa bopp gëm li nekk sa xel ni lii dina sotti ndax bëgg naa tekki kon yaakaar naa ni war ngaa préparer waaw préparer xam ne di nga wéet di nga ci wéet lool. waaw parce que li ngay gis du ñëpp du ñi la jege wala sa xarit wala say mbokk dinañ ko gis voilà li ma leen wax tout le temps rek du ñëppay tekki du ñëpp mën a tekki am ñoo xam ne tuuti doy na la am ñoo xamante ni gëmuñu seen bopp dañu yaakaar ne sax lii mënta nekk am ñoo xamante ni jéemuñu def dara seen àdduna bu ñu lekkee naan xam nga taxawaalu ci koñ bi naan ataay def yu sew sewaan yooyu voilà ñoom daal lu tuuti doy na la waaye ñooñu nag mënoo ànd ak ñoom yow boo xamante yow li nga bëgg dafa rëy ba nga am kër ba nga am oto ba nga tukki ba nga gis sa bopp ba nga un jour nga takk sa jabar am say doom bu ko yaakaar say doom comme suñu paa yi ni ñu ko defee xam nga ba nga am say bopp bokk ci notable par force ku la xool respecté la xam ne kii da koo jaayante mais kooku saa yi da ngay gëm sa bopp il faut nga commencer taxaw te nga xam ne nag di nga ci wét lool parce que lu baax moom dina metti mais yoon yu metti yëpp ci lu baax la jëmee amul benn yoon bu metti boo xam da lay jubal ci lu bon parce que yàlla noonu la koy doxee la day mel ne luy yàq donc di nga mel ni garab xoola garab buy sax di nga mel ni garab buy sax moom rek mooy nekk foofu garab buy sax moom rek mooy sax ànd ak boppam donc menal ni garab di sax waaw boo demee tamit ba nga xamante ni garab bi demee ba taxawatul wala mu waddal nga dem ba daanu maanaam xam nga day mel ni rek maanaam benn grain bu wadd bu waddee tamit day dugaat ci biir suuf si saxaat génnaat gën a amaat doole maanaam loolu waxin la maanaam même boo demee nga xamante day metti nga yaakaar ni wala nga daanu wala nga perte sa xaalis wala bul découragé affaire bi continuer parce que ñun ñëpp foofu lañ jaar parce que tey ni aussi par exemple li nga xamante ne mi ngi nekk sa kanam xam nga mais pour nga jot ko il faut nga bàyyi la nekk sa ginnaaw donc c'est très important parce que koo fi gis mu réussir tamit aussi bàyyi na lu bëri ci ginnaawam donc loolu la li nga gëm noonu tey sa bët fu muy gis gars yi gisuñu ko mais da ngay continuer di ko gëm di ko ñafe ba keroog muy sotti ñun ñëpp nekkoon nañ ci ay période ay instant yoo xam ne ñi woon Sénégal dañ doon am suñu gëm-gëm di liggéey di ko ñàkkante te dañoo teel a am jom teel a am fulu teel a am fayda nit da nga koy soo xam ne kii ni yow soo nattee sa bopp sax yow di nga xam ne yow di nga réussir parce que da nga am jom am fulu am fayda gëmoo kenn gëmoo boo amul problème tamit doo taxaw jamais nit di ko ñaan donte sa papa la sa yaay wala say xarit yu la jege donc loolu boo mel ne noonu da lay won ne kon yow leader nga da nga nar a réussir donc da nga war a continuer di ñafe donc affaire bi loolu la donc di nga ci wéet mais bis boo demee ba am te di réussir di nga gis xoolal ñala yëpp ay ñëw parce que yoon bu métti bi moo jafee doo ci bëri ay xarit voilà am ñoo xam ne duñ ko gëm ñi kii du réussir non kii dafay rêver kii dafay def loo xam kii mu ngi xool ko mi ngi nii bàyyi liggéeyam bu baax boo xamante ne am na lépp wala papam am na voilà mi ngi nii bàyyi ko bëgg a def bitim réew wala mu ngi bëgg a demal yëf mu ngi bëgg a demal boppam yooyu yëpp c'est parce que da nga gis sa vision te day sotti moo tax gëmal sa bopp wecci bul déglu kenn xam ne dina métti waaye métti boo gis après neexaay rek moo ci mën a topp te incha allah li nga bëgg di nga ko am donc nit da ngay gëm sa bopp ku gëmul boppam nag du mës a dem parce que loo gis gëm-gëm la ak ñafe am ci discipline xam fi ngay dugal sa xaalis di organiser wu bañ a perte sa temps ci lenn ci ay xarit yoo xam ne amuñu benn njariñ ci ay mbokk yoo xamante ne amuñu benn njariñ ci ay taxawaaloo yoo xamante ne amul lépp lu lay yokk daal na doon xam-xam mbaa alal bu doon loolu tëmbalal ci géej gi kon di gëm sa gëm incha allah waaw donc tey loolu moo doon la leçon du jour ngeen xam ne képp koo xam ne dafay réussir rek da cee wéet da ba réussir nag comme li ko Youssou di waxee dañ lay xool dañ lay bañ te duñ ko nangu sa kanam waaye bu ñu wéetee nañ xam ne jàmbaar ga donc bàyyi leen ci xel asalaamaaleykum